asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk la Seydina Nuux borom gaal gi xam naa tey damay ñëw ci benn secret boo xam ne ci pharmacie yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge lii nag lu baax la ci luy dindi gàllankooru yaram ndax yaram nañu bàyyi xel ne mook tissu percale ñooyam ni nga koy sole muy tilim ngay dem di ko fóoti noonu ngay raxasee sa yaram pour mu set ci wàllu gàllankoor moo tax doomu aadama bi war nay taqoo kurusam lu mu néew di werd yi ngay werd turu yàlla mooy dem ba jaxasoog sa deret ba même cat mën laa ñëw ci yow mais du la yàqal wala bu ñëwee ci yow yàlla dina dimbali ba da nga ko sentir ci sa yaram nga teel cee jóg pour mu dañ ci yow kon zikkar turu yàlla lu bari lu baax la di aar sa bopp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon aar boppam ci ay turu yàlla saxaaba yi doon ko doon nitu yàlla yëpp dañ ko doon def lii ma leen di wax nag toujours comme ni ma koy waxee rek man bépp secret bu ma leen di wax day fekk ne ma koy def wala ma koy def ci sama yaram moo tax dama wax ne buy jariñ man lay njëkk a jariñ buy rey man lay njëkk a rey te defe naa li ñuy partager nit ñi ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax lii ma lay wax nag amul bind amul dara lii sunguf bi siddéem la gis nga ko ni siddéem la siddéem defe naa ne yéen ñëpp xam ngeen ko garab la goo xam ne alxuraan tudd na ko bu njëkk néew yi buñ daan bañ seen yaram yàqu wala ñu bañ mu am xeet dañuy jël siddéem dëbb ko sànge ko loolu ñu dëkk ci àll bi xam nañ ko bu baax ba ci léegi sax naar yi sax dañ koy def ba léegi day jël ndoxu siddéem sànge la ko waaw boo ko sàngee ab néew yaram bi day kiyaat yaram bi day defarwaat kon siddéem garab gu baax la salafu saalix tamit boo xoolee juróom-ñaari xobu siddéem wax nañ ci lu bëree bëri ba ci mufti yi nekkoon Màkka ku mel ni Abdoulaye Ben Baz wax na ci juróom-ñaari xobu siddéem nu mu gaawee ci dindi takk xala ci jigéen wala ci góor ak ni mu gaawee ci tojtal wàllu njabar kon garabu siddéem mi ngi noonu kon léew xam nañ ko beneen bii mooy alxistul hindi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci wax ne alxistul hindi mooy garab goo xam ne bi ma ko dugalee YouTube yaakaar naa nit ñu bëree bëri faju nañ ci mooy garab gi nga xam ne bant bi moo nekk nii nga xam ne yonent bi moo wax ne fii sabaatu asfiyatin juróom-ñaari saafara mi ngi ci biir ci garab gi maanaam jàngoro bu mënul saafara bariwut léegi nag da ngay jut siddéem bi mi ngi nii ngay wut ci lu toll nii def nii xoolal ndox mi dama ko tàngal bu ngeen gisee mi ngi saxaar benn ñaar ñett li tax ma ne ñett nag dama koy delloo ci benn tegtal boo xam ne ci sunna la jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne inna allaha witrun wa yuhibbul witra yàlla dafa tóol te dafa bëgg lu tóol moo tax même bu dee zikkar sax boo ko def nga def lim bu tóol dafa baax kon tibb naa ñett ngir roy yonent bi ci sunna soosu ma jëlaat bii mooy alxistul hindi am na ñu koy tuddee alxistul bahri dafa am bu weex am na bu mel ni mais bi xëy na amul Sénégal nag pour nga bañ a dem ci jaaykatu garab ñu nax la amul fi maam wala boo gisuma ko fi man waaye boo amee ku nekk Maroc wala ku nekk Arabie Saoudite yooyu nga tibb ci moom tamit gis nga ñett mooy joxe exemple nga def ci ñett lii tamit gis nga xorom la nga def ni benn ñaar ñett léegi nag boo noppee nii nag nga def ko ni jaxasoo na nga tiim ko nag nga jàng ci aayaat yi nga xamante ne mooy aaya yi dindi lii saafara ci wàllu gàllankooru yaram mooy da nga jàng ayatul kursi yi juróom-ñaar gannaaw fatiha nga njëkkee juróom-ñaar ayatul kursi juróom-ñaar falaxi juróom-ñaar naasi juróom-ñaar ak ixlaas juróom-ñaar saar boo jàng ëf ko ci ba pare na nga bàyyi ko ba sa yaram ñeme ko nga sangu dégg nga bu fekkente ne fendi nga bu neexee nga sanguwaat fexeel daal ba nga sangu ci juróom-ñaar yoon moo xam juróom-ñaari fan la nga def ci bu fekkee da nga yaakaar ne mën naa am xet nga jël parfum nga def ko ci waaye jàngal fatiha jàngat beneen fatiha ëf boo pare nga tekki ayatul kursi yu lixlaas falaxi ak naasi bu ci naan nag sangu rek ngay def lu baax la ci luy dindi gàllankoor yaram surtout wàllu cat ndax cat dafay tardel doomu aadama ak aussi saytaan ndax garab bii ma wax la ne même boo ko boolee siddéem di ko suuroo dafay dindi seytaane même ñi am na ngelaw seytaane mën ngeen koy utiliser di ko suuroo baax na lool kon noonu rek lañ koy defee ku ko jëfandikoo yàlla la ci suñu borom subhanahu wa taala defal saafara wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh